moom Adus mii nag boo sàggantul daal du tabaske këram ndax Assane nee nañu dafa naa amul élément mi ngi nii moom mii Adus mii dañ ko envoyé 70 000 francs ki ko envoyé 70 000 yi nee nañu mu retiré ko ba pare fay téléphone am waa ji nag yóbbu ko ci yoon ba mu demee daal procureur li mu gis mooy daal yóbbu ko kaso la 4 lañ ko war a àtte defe naa mooy altine. waaw am na solo sax yu Adama Fall day wax dëgg yàlla ku war a góorgóorlu la ndax it yaakaar naa ne li muy am leen teg yoon bari na lool te looloot kenn ku nekk war nga koo moytu. loolu hélas di wax naan sóoraale seen mbokk yi war na see bàyyi xel lool. am na si yoo xam ne sonal sa mbokk la. ndax man mbir mi bi mu amee démb sax benn vidéo laa ko tegoon. mooy enregistrement ba. waaw mooy enregistrement bu mu am di ko teg ñuy tuumaal ay nit ay góor jigéen ak di tuumaal ay nit ñu dugg ay jigéen ak te yooyu yëpp xam nañ ni bu fekkoon ni teg na ko si penc mi bu ñu ko si woowee mën na si am problème ndax mënu koo prouver. loo xam ne mënoo ko prouver nag boo ko tuumaalee nit bu la yóbboo si yoon da ngay am problème yooyu yëpp da ko war a moytu. gis ab audio buy windeelu wala ab kii buy windeelu nga koy teg si télé. pour bëgg ñu xam ne nangam loolu lu mën a ñàkk la waaye lii nag moom lii mu def nii nag boo toogee tey jii nga waxaale sam xar ba juboo nga ne ko baal ma ko foofu si gétt gi nga gis ab message rek daal di koy yónnee borom xar mi. avance waaw ndax ñu si ëpp ñeegi ni ñuy jotee xaalis ñu mel ne ñoom da ngay toog rek nit am waaye la. waaw léegi nag da ngay toog rek nit yónnee pour yow yaa ko moom. ah pour yow yaa ko moom daal. waaw du jar sax ngay woo waa ji am na ñoo xam ne bu ñu la yónnee boo leen wooyee sax doo leen jot. dañ la ko yónnee ni waaw mën nañ laa yónnee wala ñu am waaye de maanaam message de remerciement la. waaw mooy jërëjëf léegi nag bu ñu la yónnee loolu rek nga dem amaas ko borom xar mi léegi nga jàpp ñu lay woo nit wuyu boo xisee wuyu mun la damaa jaawale yónnee waat ma sama xaalis nee ko muñal ma ba weer bi dee wala nga ne ko baal ma dimbali ma am problème wala nga ne ko dama ko amaas sama xar mi nga wax ko lu mën a dégg. weeru dee. yow yaa fii léegi ni ñuy jotee xaalis nga ni weeru dee. non dama ni comme ça tey jii bu sànkee xaalis bi bu ko borom ne indiwaata sama xaalis da ko war a ne ko sànk naa ko baal ma àq wala mu naxante ak moom ndax kuy am waaye 70 000 ñàkkut bu naxante woon ak moom yàlla mën naa dogal moom problème du si am mais comme que jël na xaalisu jàmbur ba pare ni mëyi ak moom wax dëgg yàlla te lii lu koy topp la. ndax man moo ko déggee tey dama ni lii mënut a nekk nañu Adama Fakk fanaan na fa guddee mu njëkk ñu ne doon def ñu ne dafa sàcc 70 000 jàmbur lii wax dëgg yàlla. est-ce que patriote yi piégé wuñ ko est-ce que kii du patriote. non bu dee patriote yi war na ko gaaw delloo. non mais est-ce que damay patriote yónneewu ko. waaw léegi bu ko ab patriote yónnee nag ko delloo. ah na ko delloo xaalisam. waaw ndax biñ ko woowee tey ji di ko diglu. mënoon na bu muy dem mu xam ne loolu la mënoon naa fa gànnaayoo 100 000 su àggee jox ko ko. jox ko kan. kooku. dañ ko woowee ci yoon est-ce que xamoon nañ loolu lañ koy wooy. non waaw bu àggee mënoon na koo def léegi ñi nga xamante ni ay xaritam la tey ànd ak moom di ko jayee ka puus ñooñoot bi ñu déggee loolu mënoon nañoo daal di dem gaaw yóbbu. xaalis waaw. fayal ko bu fekkee am na alamaan ñu tegal ko si alamaan mais lii moom lu doy waar la loo xamante ni kenn mënu ko expliquer daw ak 70 000 jàmbur yàqu der la sax kii de xam nga ne ku mu jekku sa 1 million moom ñu ngi koy masawu lii lépp président Macky Sall la de bu ko tegoon si condition yam ko war a teg du def lii mën na ko teg si condition yu baax dafa hélas. léegi noo gisee booy yi koy kii nag naa nitu APR nii la mel gis nga leen alalu jàmbur ju ñu jàpp. gu ñu jekku yóbbu. ah tey de du neexawee di ma. booy nee na gis nga nii nitu APR gi nii niñ def alalu askan wi la ñuy def alalu jàmbur. amul ay diabolisation nga foog nga yaakaar nii la demee 70 000. ah 70 000 yow ma ne ma yëg 70 000 jàmbur. xanaa bu demee tribunal moom dana neex lool ku fekkee lu 70 000 bu ñu ko jotee loo yëg. ah non mais nee na ci xibaar yi nee na bi mu demee ba nee na woon pare woon na pour fay ko waaj. waaw pour bu taxawee laa wax kay. ñu ne ko laaj ni ko yow 70 000 bi ñu ko jotee loo yëg ak loo si def mu war ko expliquer loolooy xorom. Assane xam nga ne man jot naa fi 20 000 francs yoo xam ne février laa ko jot ba léegi. démb laay doog a xam ki ma ko yónnee. waaw maa ngi ciy wax ak Alaaji barki démb parce que damaa fàtte woon kottu fi ma ko kii woon. bi ma composé numéro bi laa xam ki ma ko yónnee xam nga ko sax mooy suñu waa ji daan liggéeyal ci affaire karaw. moo fi yónnoon 20 000 francs depuis février. waaw léegi anam. mi ngi sama portable. séddale ko.
non ki ma ko yónnee xam naa ne daf ma koo may ndeke février waaw alors de am na solo moom. léegi man su ma ko lekkoon lii dal Adama mën na maa xëy dal. bu ne laa indi sama xaalis nga indi sa nga delloo ko xaalisam loolu dong la kay dëgër bopp dong ko yóbbi lii moom bu dëgërutoon bopp dégg fii jaawale naa yónnee naa la 70 000 nga ne ko sàkkal naa ko pexe mais suba ma fay la bu subaa delloo ko. macha allah jërëjëf mi ngi noonu ñu ngi koy nuyu baax a baax moom Serigne Fallou Niane defe naa xam nañu ko di ngóoru Cheikh Bara Sossi jàmbaar la nag ci li mu nekk ma ngay bay waaram Serigne Fallou maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla jàmm. mu nekk nit ku baax ku am reconnaissance soo waxee mu ni yéen a ma dalal ba yéen a ma teete yéen a ma nangam da ngaa baax rek waaye say morom yi baree bari teete nañ leen te waxatuñu loo lii kon boog merci beaucoup Serigne Fallou Niane alaaji waaw Adous de sa waa ji sa copain lii bu dul yow sa morooma 70 000 lii boo ko envoyé wul man dina ma jaaxal noo gisee li ñu xëy tax ñu yóbbu kaso Adama mi doon défendre xëy na ak di wax gars yi seenu jubadi ak seenu nangam. tey ñu yóbbu ko kaso ndax 70 000. waaw 70 000 francs tax ñu yóbbu Adama Fall. ci yoon bañ dem bay ña day taxaw. loolu daf lay wan rek Adama Fall moom non seulement ay borom yi milliards lay défendre. ci penc mi. ñoo xam dañ